yow def nga léegi cuisse. yow man def naa cuisse kay. man def naa léegi mais xam nga. waaw bari dem na cuisse. am nga client yu nekk ci suuf te bëgg a yegg léegi ñooñu ñu jëm def cuisse. waaw kon Moustapha demal cuisse. voilà. ñi ci nekk noonu di xaar bu kenn wàcce te yéegul te deful cuisse. parce que loolu moo ñi defoon demande bëri nañ am na ñu bëri ñu ma jël woon parce que dañoo waroon topp ligne bi ba pare te ñoom gisuma leen woon ñu abonné si Ousmane. te ñoom ñu dugg nii dañoo war a abonné boo ko dugalee rek après ëllëg dana bu abonné wul tey bu subaa dana abonné parce que day am courage. loolu dëgg la loolu la quoi fexeel mu dugg quoi moo gën mu jég ba wàcc te gisul nga dugal te looloo ko fenn. dëgg la. Ousmane bi moom nga war a wàccee moom te dugal Aboubacar pour le moment mu nekk enseignant ba balaa Ousmane di yéeg ba balaa Ousmane di yeewu Ousmane ma ngay nelaw fi mu ne nii. mais Aboubacar mais ban Abou non Ousmane nelaw mu ngi yeewu mu ngi active moom day bind quoi ñu ngi communiquer. mais moom day bind quoi mais moom moo tax ma dugalaat leen ni moom moo tax ma dugalaat leen parce que moom mu ne ma dugalaatal ñeneen ñi. moom bu ma waxoon bu yàgg bu ma xooloon message bu yàgg kon dama doon dugal gaay bu yàgg. non man maa bind noonu dugalaale maa bind noonu dugalaale ñeneen ñi quoi. Baba. waaw. Baba. waaw Ousmane nuyu naa la. yaa si vidéo démb yi de tamit si ànda soof ici. yaa ngi déglu tamit si ànda soof de. maa ngi taalibe Seex ma jàpp naa ma dugalal gaay nangam ak nangam. vidéo bi laay tegaale ni pour l'instant gars yi mën a ñëw. ok ak ma sonal dégg nga wàcc Ousmane war a wàcce. loolu la ma wax nee na nga wàcce Ousmane quoi. ma ne ko Ousmane muy suuf. yow tamit njëkk nga ma ko bind mais gisuma ko woon. ñu xaarale tuuti gars yi xaw ñëwaale tuuti ñu avancé la. ñu dem gaa ma dugalaale gars yi ñu bëgg a dugg comme nu ko sama gars yi waxee ñu dem. Il sorpasso è consentito su dossi se la strada è a due carreggiate separate e a due corsie per senso di marcia. Il sorpasso è consentito su dossi se la strada è a due carreggiate separate e a due corsie per senso di marcia. La revoca della patente può essere disposta dagli organi di polizia. La revoca della patente può essere disposta dagli organi di polizia. waaw tapate wala leen ko ngeen may ale ko doole. ma ñëw ma defaale nii man jëlaale ci musul yi. revoca moo nekk nangu quoi mooy ñu nangu. revoca mooy dañuy nangu quoi. non dañ koy xotti si digg bi kay. revoca mooy dañuy dagg sa patente. non mais man xam nga revoca bi sax bu ñu excuse damay juum moo tax ma laajte ko quoi. waaw tapate wala leen tuuti ngeen may ko doole. la revoca della patente può essere disposta dagli organi di polizia. dañ ko xotti quoi loolu dañ ko xotti. Baba. non. allo waaw. Baba Quando si deve far salire o scendere un passeggero dal veicolo, bisogna aprire la portiera solamente quando non si causa pericolo agli altri utenti della strada. dégg nga. ma ne génneel fii nga dem si kii bi ndax gars yi muy ñëwee mën a taxaw da ngay dem génneel si waaw si kii waaw. ok. L'isola di traffico può essere percorsa solo dai taxi e dagli autobus urbani. L'isola di traffico può essere percorsa solo dai taxi e dagli autobus ma urbani. yokk sama volume bi. falso. L'autostrada deve essere lateralmente recintata. Recintata. Sì, vero. Recintata mooy comme séparé quoi. Recintata mooy luy bare. Recintata. Bara. Baras ok. mooy tax boo demee accident. La carreggiata è destinata. du saaraan dem si beneen coursier du jàll. du jàll du tëb tali bi du génn tali bi daal. Bara si pegg tali yi daal lekk. mooy wéy ji si pegg tali baras yu gàtt yooyu te mu lekk si point yi pegg point. yu bëri si point yi la koy gën di def. dégg naa. La carreggiata è destinata alla sosta degli autocarri. Destinato alle soste autocarri falso.
Bisogna usare maggiore prudenza nei confronti dei bambini che attraversano la strada. quello vero. È consentito lasciare il veicolo in sosta sul marciapiede senza lasciare spazio ai pedoni che spingono una carrozzina per bambini. È consentito lasciare il veicolo in sosta sul marciapiede senza lasciare spazio ai pedoni che spingono una carrozzina. Deve lasciare spazio per i pedoni. Da nga war a bàyyi spazio pour pedoni yi quoi. Per pedoni, sì. Waroo fa gaare. No, sì, comme fekkee na amut kii fekkee da nga dem si fu may na la nga gaare fa waaye leen la may nga gaare fa fekkee am na kii boo xam ne pedoni dafay jaar fekkee na amul ko dafa war a bàyyi espace yu boo xam ne pedoni war leen faa mën a jaar. mooy jigéen ñi seen carrosserie seen carrossine yooyu ñu yor pour xale yi foofu waroo fa taxaw quoi. ma ne waaw. fekkee da ngay gaare foo xam ne fii pedoni di jaar la. xam ne amul marchepied bi. dafa war a bàyyi espace un metro inférieur un metro pour pedoni yi ñëwee mën faa jaar non inférieur un metro pour pedoni yi ñëwee mën faa jaar. pour suñu ñëwee mën fa jaar. il veicolo sosta di margine senza lasciare falso dafa war a bàyyi. nga war a bàyyi foofu quoi. dafa war a bàyyi l'espace boo xam ne pedoni bi ñëwee mën faa jaar. fa leen di jaar ok. Sì. Dei no. Tutti i veicoli a motore con 3 ruote sono dei motocicli. Falso. 3 ruoti, falso, 2 ruoti. L'isola di traffico può essere a raso o in rilievo, rialzata. Vero. Nelle autostrade possono circolare Può essere a raso o in livello rialzato. No, come bene, dove? Tutti i veicoli a motore con 3 ruoti sono auto yu am kii terroir yëpp ñoom ay motocycle leen quoi. waaw te motocycle lu wax nekkul dëgg quoi motocycle 2 roues lay nekk te nekkul auto yëpp. 2 roues la. bépp ko am 3 roues rek mu ne motocycle la face. ok. motocycle amul 3 roues bay nekk motocycle. ok. motocycle 2 roues la. 2 roues, sì, vero. Nelle autostrade possono circolare solo le autovetture. Falso. Ak moto yi tamit mën nañ fa jàll quoi. am na ñu fa bari jaar waaye léegi nekkul autovetture kese. Il conducente, dopo aver posteggiato il veicolo al lato della carreggiata, prima di aprire lo sportello deve controllare che non sopraggiungano ciclisti o motociclisti. Zero, lavoro controllare. Sì. Bisogna usare maggiore prudenza nei confronti delle persone in bicicletta e di quelle con scarsa capacità di movimento. Lavoro def attention baax si ñi dawal vélo yi te seen dawal xaw a des. Sì. I montanti interni degli autoveicoli riducono la possibilità di vedere un ciclista o un motociclista. mu ne yu nekk si biir dalay may nga mën a gis moto yi wala motociclo yi. Sì. Il salvagente può essere segnalato da colonnine luminose a luce gialla fissa. Il salvagente può essere segnalato da colonnine luminose a luce gialla fissa. Vero, parce que danoo zone quoi. I quadricicli non sono soggetti a revisione. Non da zone. Come? Bilinguore. No, il salvagente può essere segnalato da colonnino luminoso a luce giallo fissa. Allora. Il salvagente mën na nekk di mën na am couleur luce giallo bu rouge quoi, luce giallo bu fissa. Sì, am na benn affaire. Luminoso mooy affaire bu zone boobu noonu ñu siy def. Sì. mooy colonnine mooy colonnine. Day luminoso. Sì, day def luminoso mooy colonnino luminoso. mais yaa ngi gis nag ni ñu commencé def nii di leeral affaire yi nag gars yi nag ñoom li leen bëgg quoi koo xamante ne da leen waxal affaire yi rek leen ko leeral ne la lii lay signifier leeralal la ko ba nga xamante ne dina leer si yow quoi. Sì.
bismillah ñu dem. lépp I jàmm. quadricicli non sono soggetti a waaw asalaamaaleykum papis ziar nañ la. loolu ziar. sant yàlla bu baax waa yes jàmm. man jàmm baax alhamdulilah. ça va xaaral ñu dem xaaral ñu jeexal bi. bu waskan lay wax mu ne piano. dégguma. I quadricicli non sono soggetti a revisione periodica. mu ne quadricycle yi kenn du leen def révision nekkul ne dañuy def révision falso ñoom dañoo war a def révisione periodica ogni 4 anni prima dalla bu njëkk bi 4 ans la yu des par 2 anni. Sì. Entrando in un centro abitato, bisogna considerare che è possibile sostare in corrispondenza di incroci non regolati. Entrando in un centro abitato, bisogna considerare che è possibile sostare in corrispondenza di incroci non regolati. mu ne si centro abitato da nga war a considerare che è possibile mën nga gaare si diggante bi ñuy jàddee yooyu yi nga xamante ne kenn régulare wu leen waxul dëgg parce que yow foofu waroo fa gaare incroci moom non si devi parcheggiare. Nelle aree pedonali possono transitare. Papis waaw. yes. Papis yow da ngay abonné si Cheikh Ahmadou Bamba abonné si Ousmane. ok yow Ouzer bii nii def photo ku jigéen ki yow tamit da ngay abonné si sama compte nga abonné si Ousmane bu dee abonné goo abonné si Ousmane abonné si man. kan bi na nga def sëñ bi yaa ngi ci jàmm. waaw yow moom di wax noonu yaa si jàmm baax ñu ngi si jàmm baax. ci kan laay abonné nga ne kii abonné naa ci moom. kii dama abonné ci moom de Cheikh mi. si Ousmane Cheikh Ahmadou Bamba. waaw da ngay abonné tamit si Ousmane. Ousmane mooy kan. Ousmane moom moo ñuy jàngal mooy professeur mooy ki nekk si kaw soo xoolee tur yi di nga gis. kii nekk si kaw est-ce que abonné moo ci moom. xoolal bu dee abonné goo si moom nga abonné si moom. Ousmane mii est-ce que abonné wu ma ci moom. xoolal bu dee abonné goo nga abonné. mais nu mu ko defee nii dañuy bañ a def kii jàmm ma ci abonné bu bëriwut. non dañuy def quiz kay. damay jeexal biir après yéen ma dugal Ouzer parce que Ouzer dem mu ngi fi woon quoi mais dem mujj mu ko def quiz. Nelle aree pedonali possono transitare le biciclette. Nell'area pedonale possono transitare le biciclette, è vero kon boobu. Sulle strade. mu ne area pedonale vélo yi tamit mën nañ fa dem wax na dëgg. Sulle strade è vietato gareggiare in velocità. mu ne si tali bi dañ fay tere ñu fay def ay course yooyu noonu wax na dëgg parce que tali waruñu fay course tali pour daw normal la. am na kuy def demande kan la Samba yow boo duggee da ngay abonné si man abonné si Ousmane da ngay abonné si man abonné si Ousmane après ñu yéegal la. Nelle aree pedonali possono transitare i pedoni. Nell'area pedonale mu ne area pedonale yi tànk yi mën nañ fa dox wax na dëgg. La strada extraurbana principale non ha incroci a raso che la attraversano. mu ne non ha incroci a raso che attraversano mu ne tali strada urbana principale amul ay incroci a raso yu fa jàll. È vero Ousmane no vero? Sì, vero, sì. parce que yooyu bu dee day am si kaw lay am quoi day am incroci a livelli asfaltati così. Il conducente deve fermarsi e facilitare l'attraversamento al pedone non vedente con il bastone bianco che attraversa la strada fuori dalle strisce pedonali. Il conducente deve fermarsi e facilitare l'attraversamento al pedone non vedente con il bastone bianco che attraversa la strada fuori dalle strisce pedonali. mu ne yow mi dawal da nga war a taxaw nga yombalal ki nga xamante ne day jàll te gisul muy jàll sali bi da nga ko war a yombalal. Attraversamento strada fuori dalle strisce pedonali. bu nekkee si biir pedonale bi. ak bu nekkee si biti pedonale da nga war a taxaw yombalal ko pour moom mu jàll. Sì, vero. Ziad vero è vero. Il conducente deve fermarsi quando un pedone non vedente con il bastone bianco si accinge ad attraversare la strada. Tapute leen live bi ngir yàlla waaye tapute leen partager mu am doole ñu dem.
Il conducente deve fermarsi quando un pedone non vedente con il bastone bianco si accinge ad attraversare la strada, evitando di frenare bruscamente per non spaventarlo. mu ne yow mi dawal da nga war a taxaw quando è un pedone non vedente koo xamante ne day dox te gisul bu yoree bastone bu weex bu fekkee dafa war a jàll la strada evitando di nga éviter di frein si kawam bu baax yii nii pour tiital ko yooyu xam parce que kooku gisul kon da nga war a éviter di frein bu baax pour mu tiit wala ngay sonné pour mu tiit yooyu è vero. I caravan roulotte devono essere muniti posteriormente di strisce retroriflettenti di colore rosso o giallo. I caravan roulotte devono essere muniti posteriormente di strisce retroriflettenti di colore rosso o giallo. I caravan roulotte devono essere muniti posteriormente di strisce retroriflettenti di colore rosso o giallo. mu ne caravan roulotte dañoo war a am ay posteriormente di strisce retroriflettenti dafa war a am ay lamp quoi riflettenti mooy lamp yu nekk si angle yi colore rosso wala giallo. È falso, i caravan roulotte sono un'altra cosa, che non parlano di quelli, parlano di altre cose. Capito? Il conducente che partecipa a gare di velocità non autorizzate su aree pubbliche è punito con la reclusione. mu ne ki nga xamante ne day dawal di def ay course si tali bi kooku tamit diñ koy teg ay daan. È vero, parce que waroo fa daw waroo fa gaara ba fay am ay daan. Quando vi sono bambini fermi al semaforo, bisogna tenere presente che possono attraversare la strada solo se accompagnati da un adulto. dañëwee côté day yor tuuti d'accord na bu de waaw tii baax na waaw Quando vi sono bambini fermi al sì semaforo, bisogna tenere presente che possono attraversare la strada solo se accompagnati da un adulto. mu ne quando vi sono i bambini fermi al semaforo bisogna tenere presente che possono mu ne bu fekkee xale yi dañuy romb ñu taxaw si tali bi yow da nga war a xam ne ñoom duñ jàll bu fekkee fekk ànduluñ ñoo kenn quello è falso parce que ñoom mën nañ jékki-jékki rek jàll mën nañ jékki-jékki taxaw groupe oo dem quindi questo è falso perché tu non puoi essere mai certo. Loro quando sono i bambini non capiscono cosa succede sulle strade duñu xam lu xew si tali bi ñuy jékki-jékki rek dem. Gli autobus devono essere muniti, nella parte posteriore di strisce retroriflettenti di colore rosso o bianco. mu ne autobus yi dañoo war a am muniti nella parte riflettente dañoo war a am tamit mooy lampe come si dice riflettente ma detto è strano di colore rosso e bianco è falso perché l'autobus sono facile da capire che sono l'autobus quando è un auto artificiale quelli possiamo capire. In un passaggio a livello si possono trovare le semibarriere. mu ne in passaggio a livello mën nga fa fekk semibarriere wala barriere è vero mën nga fekk barriere con la luce lampeggiante mën nga ko fekk. Quando una donna in stato di gravidanza attraversa la carreggiata non bisogna avvicinarsi troppo con il veicolo, per evitare di spaventarla. mu ne bu fekkee jigéen bu nekk diggante day jàll yow waroo ko jege loolu pour tiital ko wala comme ça mel noonu è vero. In un passaggio a livello si possono trovare le corsie di accelerazione. mu ne passaggio a livello mën nga fa trovare corsie di accelerazione falso corsie di accelerazione yaa ngi koy gis si autostrada wala strada urbana principale wala nga fekk ko si beneen parti quoi mais du nekk si passaggio a livelli no qua siamo fatti un errore però era l'argomento numero uno argomento numero uno. La corsia può essere riservata ai veicoli che intendono svoltare, corsia specializzata. Corsia veicoli che intendono corsia mooy lan mooy corsia jàddukaay yoo xam ne dañ koy def si digg tali bi
bu dee ah mooy booy waaj a jàdd yi ngay taxaw ba pare xaar kii jàll pare ngay doog a jàdd. comme bu dee pointage si pont bi loolu. waaw gis naa ko mooy bu mel ni sooy waaj a jàdd fii nii si kii bi. mais day nekk ñett yow fii nga doon ñëwee mais fii pour jàdd la kii bu defee nii yow ngay doog a jàdd. è vero léegi yéen ñi nekk si live maa ngi leen di wax live bi ngeen di setaan nii ñu nekk nii buñ paree dañ koy dugal tamit si YouTube bi moo nekk nii live bi mooy buñ def démb awa yéen ñëpp maa leen koy waxaale live buñ defoon démb maa ngi leen nuyu live buñ def démb mu ngi fii si YouTube bi fii nii si sama page YouTube ku fa dem di nga ko fa fekk ku dem tamit bu bii paree buñ demee dinaa ko dugal tamit si YouTube bi ku fa dem di nga ko fekk boo ko bëggee dégluwaat yeneen kuy si dina la dimbali bu baax a baax dina la jàppale suñu professeur bi nag moo ñu jox ndigal pour live yu ñuy def fii yu ñuy jàngale ñu mën ko jàllale wàlla si YouTube bi pour ñeneen mën si jëriñoo tàmbale nañ ko démb kon chaque jour bis buñ defee live rek bu live bi jeexee incha allah man dinaa fexe si guddi bi wala balaa maa tëdd ma fexe dugalaat ko ma dugal ko si kii bi quoi si YouTube bi ku ko bëgg rek boo demee si Bamba YBI.B di nga fa fekk suñu live yi ñuy def si TikTok bi kon maa leen koy annoncé képp ku fa dem rek maa lay ñaan nga abonné nga def mon like. waaw d'accord amul benn problème. ku fa dem rek di nga ko fekk bu dem bi mu ngi fa mais bu ñu defoon dem. waaw d'accord waaw mu ngi foofu bu tey bi tamit dinañ ko fa dugalaat. waaw. léegi ñu dem si Papis yow foo toll. man maa ngi si kii si de. ban argument nga nekk. non en général tout. lépp ngay jaxase. waaw expérience. mais instant bi nii dafa guddi léegi yow yi ñett yi na fi nekk yow Papis ak Samba ak Awa te instant yi minuit nangam jot na kon da ngeen di def 3 comme maanaam 10 kii day def 10 demande kii def 10 demande kii defar 10 demande xam nga pour affaire bi mën a xaw a gaawaale ku nekk mën si amaale Ousmane la wax. wala bu bëggee gën a gaaw génn wala génn. ma génn. waaw yow doo dugaatal si kii si waaw léegi dama yow bu laal foofu pusal tuuti pusal fii si kaw wàcc ban bi manuwaale bi demul pusal classe bi classe yi waaw bii moom léeg-léeg dinaa si dugg man moom dinaa si foo quoi. non génn peut-être test bi ma xool. ana Moussa. test bi mooy test bi si kaw. waaw peut-être non waaw léegi bu ko day avancé bopp. ok kon Papis yow demal. ok. Per limitare i consumi di carburante, conviene chiudere i finestrini se si viaggia a velocità medio-alte, perché le turbulenze all'interno dell'abitacolo possono frenare la marcia del veicolo. mais yéen ñu nekk suuf te yëgagoo leen def leen tappate live bi waaye tappate leen live bi ngeen may ko doole may leen ko soow ak meew ak ndox waaye may leen ko meew ak soow ak ndox may leen ko meew may leen ko soow may leen ko meew jox leen ko soow balaa moo jooy waaw xale bu ndaw la day jooy de yaayam nekku fi te amul kenn ku ko nax dama leen koy teel a wax nag Babs waaw noonu la jaajëf waay yokkal meew bi yokkal soow mi. ma déglu. Per limitare i consumi di carburante, conviene chiudere i finestrini se si viaggia a velocità medio-alte, perché le turbulenze all'interno dell'abitacolo possono frenare la marcia del veicolo. Vero, Per limitare i consumi di carburante, conviene chiudere i finestrini se si viaggia a velocità medio-alte, perché le turbulenze all'interno dell'abitacolo possono frenare la marcia del veicolo. Durante la circolazione, i rimorchi e i semirimorchi per trasporto di cose con massa massima a pieno carico superiore a... non affaire moo dem soo defee weeru rek moom mooy dem quoi.
mooy demal boppam waaye damay gis sànq nga bëgg sa bopp avant ah ok waaw mën na ne kon dama tàmm bee moo tax bi automatique la. ok Quando si marcia in colonna, conviene aumentare la distanza di sicurezza per evitare tamponamenti a catena. Vero. Baay abonné leen si Ousmane. Durante la circolazione, i rimorchi e i semirimorchi per trasporto di cose con massa massima a pieno carico superiore a 3,5 tonnellate devono essere segnalati posteriormente con pannelli retroriflettenti in figura. Vero. Il fine del primo soccorso è quello di chiedere subito al ferito come è avvenuto l'incidente. Falso. Il fine del primo soccorso è quello di chiedere subito Sì, al sì, ferito ma lei come è deve. avvenuto l'incidente. Il segnale raffigurato preavvisa un cantiere mobile con strettoie a sinistra. Vero. Chi è penalmente e civilmente responsabile di un sinistro stradale può incorrere nella revisione della patente di guida. Chi è penalmente e civilmente responsabile di un sinistro stradale può incorrere nella revisione della patente di guida. Finalmente, vero. Quando si vuole cambiare corsia si deve segnalare la manovra, facendo uso dell'indicatore di direzione. Vero. Le donne in stato di gravidanza con particolari condizioni di rischio certificate non sono obbligate ad avvanciare la cintura di sicurezza. Falso. Il segnale raffigurato riguarda soltanto i veicoli in Falso. servizio pubblico. La presenza di uno dei due pannelli integrativi in figura indica l'incrocio con una strada dalla quale si immettono autocarri provenienti da una discarica. Falso. yow sa diis yi mat na yow papier si rek yow teel sa micro nga xaar sa jiro bi tourné waat si yow Samba demal Samba bismillah Samba Samba mooy dem. Nelle aree di parcheggio a tempo limitato. waaleykum salaam yow yaa Samb ok ñu dem yow yaa war a dem Samba waaleykum salaam ñu ngi lay nuyu baax a baax di la ñaanal bu fekkee mënu goo dem rek ma yóbbu awa mu dem yow après nañ dem nga def kon ñu dem bismillah barke borom Tuuba. La presenza di uno dei due pannelli integrativi in figura indica l'incrocio con una strada dalla quale si immettono autocarri provenienti da una discarica. falso Nelle aree di parcheggio a tempo limitato, i veicoli al servizio di persone diversamente abili non sono obbligati a rispettare il limite di tempo stabilito per la sosta. vero Se un infortunato della strada ha avuto un trauma della gabbia toracica, bisogna assisterlo fino all'arrivo del soccorso medico. vero Se un infortunato della strada, il conducente di motociclo o di autovettura deve saper valutare nella guida gli alti rischi derivanti da autocarri, autotreni o autoarticolati che non rispettano i limiti di velocità. vero Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo C non deve dare la precedenza ad alcun veicolo. ci moo nekk nii falso Una spia di colore rosso contrassegnata dal simbolo di figura, se accesa durante la marcia, segnala portiere aperte o chiuse non correttamente. falso mais yéen ñu nekk suuf maa leen ñaan tappate leen waaye ngir yàlla te ngeen abonné si Ousmane lu wax mu ne falso era così. La distrazione del conducente può essere causata dalla accensione di una sigaretta. vero La distrazione del conducente può essere causata dalla accensione di una sigaretta. vero dangay seet lépp In una strada a senso unico di circolazione con la segnaletica indicata in figura si può sempre viaggiare per file parallele. falso Il limite massimo di velocità sulle strade extraurbane secondarie è di 90 km all'ora per i motocicli. vero Il segnale raffigurato obbliga ad arrestarsi soltanto in caso di incrocio con altri veicoli. falso soltanto in caso Falso. di incrocio con gli altri veicoli. Su una strada divisa in 3 carreggiate separate come in figura, i veicoli devono, di norma, circolare sulla carreggiata centrale o su quella di destra rispetto alla propria direzione di marcia. vero Su una strada divisa in 3 carreggiate separate come in figura, i veicoli devono, di norma, circolare sulla carreggiata centrale o su quella di destra rispetto alla propria direzione di marcia. vero
yow sa 10 yi mat na léegi awa ñu dem waaw baax waaw bismillah. Prima di iniziare una manovra di sorpasso occorre azionare l'indicatore di direzione. vero In presenza di tratti di strada ghiacciati è opportuno marciare molto vicino alla barriera laterale. falso In presenza di tratti di strada ghiacciati è opportuno marciare molto vicino alla barriera laterale. Il segnale raffigurato è un segnale di prescrizione. ancora Il segnale raffigurato è un segnale di prescrizione. vero Il segnale raffigurato vieta la manovra di inversione di marcia. falso La luce circolare gialla lampeggiante, tipo A di figura, può essere posta prima di un ponte mobile. falso Il segnale raffigurato può essere preceduto dal segnale diritto di precedenza. preceduto Il segnale raffigurato può essere preceduto dal segnale diritto di precedenza. falso Per il conducente il campo di visibilità può essere ridotto sia da uno dei poggiatesta sia da elementi della carrozzeria della propria autovettura che possono impedire accidentalmente l'avvistamento di altri utenti della strada. Che domanda. Per il conducente il campo di visibilità può essere ridotto sia da uno dei poggiatesta sia da elementi della carrozzeria della propria autovettura che possono impedire accidentalmente l'avvistamento di altri utenti della strada. vero mën ngaa delluwaat ci 26 bi ma xool mais Ousmane après man 27 bii nii après nga leeralal ma ko dégg nga. Il segnale raffigurato può essere preceduto dal segnale diritto di precedenza. può essere vero preso ñëpp dal mën na segnal vero diritto di precedenza kii vero la parce que yow yaa am si si diritto di moom am precedenza diritto quoi. di presidenza si si certo vero Si yaa am diritto di precedenza. Per il conducente il campo di visibilità può essere ridotto sia da uno dei poggiatesta sia da elementi della carrozzeria della propria autovettura che possono impedire accidentalmente l'avvistamento di altri utenti della strada. vero Il segnale raffigurato preannuncia il pericolo di caduta di pietre dalla parete rocciosa. ancora Il segnale raffigurato preannuncia il pericolo di caduta di pietre dalla parete rocciosa. vero parete sono Parete rocciosa. parete Rocciosa mooy rocciona comme ay de maa ngi saasu koy dafa doog a mel dégg ni dafa rek ma ko falso xaw ma lu muy tekki dafa ma falso moo gën a wóor mu def falsu moo gën a wóor. dafa ma ko falso xaw ma lu muy tekki rocciona bi muy dañoo tëb 28 bi Ok. La patente di categoria 2 può essere conseguita solo se si è già in possesso della patente di categoria 1. La patente di categoria 2 può essere conseguita solo se si è già in possesso della patente di categoria 1. Solo se falso si è già falso in falso falsissimo Falsissimo. In caso di frenata di emergenza, con entrata in azione dell'ABS, bisogna continuare a premere con forza il pedale, senza allentare la pressione. falso In caso di frenata di emergenza, con entrata in azione dell'ABS, bisogna continuare a premere con forza il pedale, senza allentare la pressione. falso falsissimo léegi ñu xool ñaari si kan ak kan la yow sa bu mujj bi da ngaa juum. Le donne in stato di gravidanza con particolari condizioni di rischio certificate non sono obbligate ad abbanciare la cintura di sicurezza. Papis yow yaa moom benn bi. Le donne in stato di gravidanza con non particolari même pas quoi condizioni boo di kon rischio dama ko desee certificate comme ça non yow bii da nga ko waaxu bi yow demande bi. non dama ko wax koy avant ama moo ko jeex dégloon bu baax du ma def avant false moo jeex rek nga ne ma falso quoi subito nga ne falso. non dama ko desee déglu quoi moo tax man kay gis naa loolu. si loolu tax mais lii kon du Le wax donne in stato di gravidanza con non particolari yow moom gis naa ne yaa condizioni di rischio certificate naan nga non sono affaire obbligate ad abbanciare non la man damay cintura tonne di am naa ko sicurezza. leeroon bu yaa mais macha allah waaye mais nii la nag mais nii la bokk si quoi léeg-léeg ngeen may gars yi doole sax dina tax ñu gën a am courage quoi. si une fois de parce que moo tax putain ma dugg nii yéen bi lu mu wax mu ne. In caso di frenata di emergenza, con entrata in azione dell'ABS, bisogna continuare a premere con forza il pedale, senza allentare la pressione. falso Senza non lentare è vero la era vero. In caso di frenata di emergenza, con entrata in azione dell'ABS, bisogna continuare a premere con forza il pedale, senza allentare la pressione.
léegi man 28 bi laa xamul lan la 27 bi alaaji lii la la bëgg expliquer. Per il conducente il campo di visibilità può essere ridotto sia da uno dei poggiatesta sia da elementi della carrozzeria si della si propria xaaral autovettura che non possono bàyyi ma impedire dama ko accidentalmente waroon a l'avvistamento mais di xaaral altri utenti della bu affaire strada. bi jeexee dinaa fexe jël ko ma dugal ko si suñu groupe bu whatsapp bi quoi xam nga léegi bu ko defee nag nga mën ma ko expliquer bu baax parce que man demande bu gudd bi man daf ma intéressé quoi mais ku munkee daal en tout cas véro la léegi ñu dem si Salimata Salimata def di si Mbacke. non bu non si kii bi lay wax sa affaire yi gis-gis sa gis-gis bi quoi comme waaw parce que maa ngi gis mu ne visibilité xaw ma lan. sa gis-gis day manqué quoi loolu lay wax petitesse. gis sa oto yi de sa gannaaw quoi yoo lay wax. ok. ñu dem. È obbligatorio dare la Salimata precedenza a destra e a sinistra. Salimata yow yaa ngi fi wala nekkoo fi mais yéen ñu nekk si live bi maa ngi leen di wax tamit ngir yàlla abonné leen si Ousmane te ngeen abonné si man live bi ñuy def nii avant ma tàmbale quiz bi ma wax leen ko quiz yi nii live yi ñuy def nii bu jeexee dama koy dugal si YouTube dama déggul bu baax rek waaw ok si bu jeexee dama koy dugal si YouTube bi ku dem si YouTube bi fii nii Bamba Ypsilon bi IB bi bu fa demee dina fa fekk quiz yi moo des a leer nii mais maa ngi dégg ok xaaral maale mais yaa ngi dégg bu baax yaa may dégg man de saa yi dégguma dara man maa lay dégg ok maa lay dégg xaaral may ma tuuti ma ne yéen ñu nekk si live bi ku si pare rek bu bëggaati dégluwaat live bi bu demee si YouTube bi mu ñëw si sama page bi Bamba Ypsilon bi dina fa fekk live bi ñuy def tey bu déem bi muy foofu bu tey bi tamit bu si yàlla àndee dinañ ko fa dugal incha allah bismillah. Il segnale raffigurato consente la sosta ai quadricicli. Professeur dégg mu la wax de. danga saltaare yow. dama saltaare. Mannaggia. waaw fii la commencé. sama ligne bi normalul de. Obbligatorio dare la billahi precedenza a normalul. destra e a sinistra in presenza del segnale in figura. normalul de. Il segnale raffigurato consente la sosta ok ai kon bàyyi ma demaale première di su njëkk yi. sama ligne bi normalul. Il segnale raffigurato yaa ngi dégg consente normal. la sosta ai quadricicli a motore. jëlal keneen après si kanam ok baax na am problème man bàyyi ma def di su njëkk yi après man ma yóbbu. da nga voler rose wala. non man amaguma sa waaye man si jàng laa toll man Ousmane bi moom moo ñuy jàngal. yow pare doo dem def yi loo yàggal. non mais man sa waaye man mokkal guma affaire yi yow comprendre. yow kay ni ngay def quiz yow dëgg yàlla mokkal nga nag. non mokkaluma ko wër na Bamba ji xam nga yu xaw a mel nii daal laa xam yi nga xamante ne dañoo def ay écran yi yooyu daal xaw na ma yomb tuuti quoi. ok yooyu xaw na ma yomb xaw naa ko xam mais bu ñëwee ay comme yii nii foog ma taxaw ma xoolaat ko liir ko bu baax a baax. non man maa ngi toll si argumento Déci. Déci. baba Déci laa toll sa waay argumento Déci laa toll boo dalee jàng ba tey. te ñaari weer maa ngi jàng nag man kay duma jàng. moom say bëgg la rek mooy loolu. dëgg la de bëggal ko waaw. loolu wax nga dëgg la. ku jàng jël ko du dara jàng dong la laaj. nangul naa la Papis. Bamba. waaw. ma ne bu quiz bi jeexee da ngay wax gars yi ñu def dubbi bul gaaw te jégg ba pare damay wax gars yi. kon naa ne bu quiz bi jeexee bu demee bekk bul gaaw bës yi da ngay bës noo gars yi def dubbi ñu xool erreur yi def ba pare ku ci def erreur mu defaraat ko dégg ok ciao baax na. Per evitare rumori fastidiosi durante le fermate dovute al traffico, sama telefono occorre mantenere il motore acceso, accelerando ripetutamente. Sulle autostrade e strade extraurbane principali è vietata la circolazione di pedoni e animali, ad eccezione delle aree di servizio e delle aree di sosta. Sulle autostrade e strade extraurbane principali è vietata la circolazione di pedoni e animali, ad eccezione delle aree di servizio e delle aree di sosta. Vietata la circolazione di pedoni e animali,
e accessioni mooy may nañ leen dalle area di servizio e dalle area di sourcing may nañ leen ñu dox si area di servizio yi quoi kan ak kan moo nekk di kii nii Ousmane sama téléphone moo chargé wul woon quoi moo tax dama ko branché waat affaire day tëb bu ma ko branché rek day tëb quoi mu ne è falso professeur Sulle autostrade e strade extraurbane principali è vietata la circolazione di pedoni e animali, ad eccezione delle aree di servizio e delle aree di sosta. Faccio vero e poi vado, poi dopo lo vedo io. No, dammi vero. Figura consente ai veicoli. Parce che dafa de vietato si strade urbane, mune i pedoni animali e accessione all'area di servizio e dall'area di sosta. No, falso. È falso? Sì. Ok. Il semaforo in figura consente ai veicoli di trasporto pubblico di persone di proseguire quando in basso è accesa la barra bianca. Il carico non deve superare il limite di sagoma stabilito per ogni tipo di veicolo. Guidare senza avere con sé la patente comporta una perdita di punti sulla patente. Guidare senza avere con sé la patente comporta una perdita di punti sulla patente. Bamba. Il segnale Mbake. Bu falso la de. Bii falso la. Bu fekkee da ngeen dawal te yoroo sa permis duñu wàññi sa point. Dang ci perte sa punti falso. Loolu doo si perte sa punto. No, falso. Sei molto. La multa. Sì. Ok. Non perdite la punti falso. Ok. Il segnale raffigurato indica che la strada non gode più del diritto di precedenza. Non gode più, vero. La sosta è vietata in corrispondenza o in prossimità dei passaggi a livello. È vero. Quando si incontrano le strisce di figura dipinte sulla pavimentazione occorre moderare la velocità. Occorre moderare la velocità, vero? Sì. Léegi def naa diisi léegi xaar Salimata yaa may dégg léegi Bu baax. no xaar parce que Sali mu ngi woon ci suuf quoi ciao buonanotte grazie va bene ciao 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 Kole Sali dopo bu baax. Salimata yaa may dégg ok bab suñu rem Aboubacar Salimata dégguma ko quoi Lo spazio di frenatura aumenta se la strada è... No, Sali mu ngi suuf mais sànq dafa waxoon ne ok am problème. Bene. Andiamo. Bismillah. ndax sama ligne xaw a neex tuuti. Amul benn problème. Ok, amul benn problème. Lo spazio di frenatura aumenta se la strada è in salita. Babacar yaa may dégg. Mu ne lan lo spazio di frenatura aumenta se la strada è in salita. Falso no. La distanza di sicurezza deve essere almeno uguale ai metri che il veicolo percorre durante il tempo di reazione. La distanza di sicurezza deve essere almeno uguale ai metri che il veicolo percorre durante il tempo di reazione. Deve essere almeno uguale. Il conducente deve regolare la velocità in modo da rispettare le limitazioni imposte. Il pannello raffigurato indica a quanti chilometri di distanza si trova il prossimo tornante. Lo stato di shock si manifesta con presenza di brividi, pelle molto pallida e sudorazione fredda alla fronte. Lo stato di shock si manifesta con presenza di brividi, pelle molto pallida e sudorazione fredda alla fronte. Il segnale raffigurato indica che ci si sta avvicinando ad un bosco facilmente infiammabile. I catadiottri sostituiscono le luci di posizione durante la circolazione nelle strade urbane.
I catadiottri sostituiscono le luci di posizione durante la circolazione nelle strade urbane. Loa? Il segnale raffigurato è posto, di norma, 150 metri prima dell'incrocio. Il segnale raffigurato è posto, di norma, 150 metri prima dell'incrocio. Mais lii ñaata mètre la war a nekk avant incrocio bi? Ah, professeur? Ah? 320. Deve 320. 320. Ah, ok. Su strade coperte di neve occorre frenare a fondo in caso di sbandamento del veicolo. Su strade coperte di neve occorre frenare a fondo in caso di sbandamento del veicolo. Loa, vero wala falso? Su strade coperte di neve occorre frenare a fondo in caso di sbandamento del veicolo. Occorre frenare a fondo. No, falso questo. Sì. No, questo no. Questo è un altro. Con freni squilibrati può avvenire che, in frenata, si blocchino soltanto le ruote di un lato. Con freni squilibrati può avvenire che, in frenata, si blocchino soltanto le ruote di un lato. Lo, vero wala falso? Con freni squilibrati può avvenire che, in frenata, si blocchino soltanto le ruote di un lato. Squilibrati può avvenire che in frenata si blocchino soltanto le ruote di una. Babacar Ousmane yow lay waxal professeur. yaa ngi wax dama déggul sa wax de yaa ngi répondre. Ah, waaw non, bu mujj bi laa déggul lu mu wax quoi. mooy avanti. Bi falso la ok yow sa diisi jeex na kon Salimata demal. Ok. Bismillah. È consentito il sorpasso di veicoli in lento movimento ai passaggi a livello senza barriere se il treno è distante. È consentito il sorpasso di veicoli in lento movimento ai passaggi a livello senza barriere se il treno è distante. Falso. Nell'incrocio rappresentato nella figura il veicolo C transita per ultimo. Dama ko bil ma xool tuuti. No ci moo nekk bi mu ne ci mooy mujjee dem ci mooy bu noir bi. Ok, ci moom ñaar ñi ñëpp ñoo ko féete non ci ñaar ñi ñëpp ñoo ko féete desara. Vero. ñoo ko féete desara. moom ci ñaar ñi desaram leen nekk nekkuñu sinisaram moom fii mooy sinisaram. moom fii mooy waa desaram. bleu bi mooy njëkk a dem rosso topp ci dogo mooy ultima sì, vero. Ok. Chi intende cambiare corsia deve controllare che la corsia che vuole occupare sia libera dietro per un tratto sufficiente. Chi intende cambiare corsia deve controllare che la corsia che vuole occupare sia libera dietro per un tratto sufficiente. Falso. Dietro no conto. Chi intende cambiare corsia deve controllare che la corsia che vuole occupare sia libera dietro per un tratto boo bëggee sufficiente. changer course mu ne da nga war a bàyyi xel sa xool sa ginnaaw ba xam am na kii bu suffisant sa quoi espace bu doy quoi. Ah ok, vero. Il segnale raffigurato consente il transito dei motocicli la domenica dalle ore 8.00 alle ore 20.00. damay taxale rek. Falso. Ok kii lu mu wax mu ne. Il segnale raffigurato consente il transito dei motocicli la domenica dalle ore 8.00 alle ore 20.00. Falso. Chi è penalmente e civilmente responsabile di un sinistro stradale può incorrere nella sospensione della patente di guida. Chi è penalmente e civilmente responsabile di un sinistro stradale può incorrere nella sospensione della patente di guida. Falso. mu ne bu fekkee yow yaa def accident yi mën nga può correre nella sospensione maanaam mën na suspendre sa patente quoi. Durante un Def intervento accident di rek primo ñu suspendre soccorso, sa patente.
Ah, sinistro Secondo me è stradale. falso, boh. Questo è vero. Questo è vero. Chi è penalmente e civilmente responsabile è un sinistro stradale può, mën na nekk, incorrere nella sospensione. Ah sì, Mën na può. nekk. Può. Ah, può mën na nekk, waaw. Può mën na nekk, sì. Può la. Sì, vero, sì. Durante un intervento di primo soccorso, se l'infortunato ha una ferita sanguinante, si devono togliere subito gli eventuali corpi estranei in essa presenti e, successivamente, coprire la ferita. Falso. Durante un intervento di primo soccorso, se l'infortunato ha una ferita sanguinante, si devono togliere subito gli eventuali corpi estranei in essa presenti e, successivamente, coprire la ferita. L'isola di traffico è una parte della strada sulla quale è vietato il transito dei motocicli. L'isola di traffico è una parte della strada sulla quale è vietato il transito dei motocicli. Il segnale raffigurato indica che in ogni caso bisogna tenersi il più possibile sul margine destro della carreggiata. Il segnale raffigurato indica che in ogni caso bisogna tenersi il più possibile sul margine destro della carreggiata. No, è falso perché questo non indica quello. Sì. È falso, Indica sì. di andare dritto o girare a destra. I guanti ad uso motociclistico si riconoscono perché di colore nero e con una sagoma di moto stampigliata sul polso. Va a ripetere ancora qui? Motociclistico si riconoscono perché i guanti ad uso motociclistico si riconoscono perché di colore nero e con una sagoma di moto stampigliata sul polso. Nella gars dañ koy xàmmee ci couleur bu noir quoi. Ça dépend. Il segnale raffigurato indica nella parte inferiore la lunghezza della deviazione. Il segnale raffigurato indica nella parte inferiore la lunghezza della deviazione. Vero. Ousmane loolu wax sànq nga ne bu bi jeexee damay def non. waaw gars yi commentaire fekkee day am numéro boo xam ne day def dubbi laaj leen ba xam. waaw numéro bu ñu am dub bi quoi. day laaj gars yi rek ku si am dubbi nga wax. mais si ba xam kenn daa am dubbi si laaj yi si sànq ba ñi doon def quoi ku si am dubbi si yenn demande rek yow nga def sa laaj booy numéro nangam ñu xool numéro boobu xam nga indi la si leeral pour ñu dem ah. Il 20. Con freni squilibrati può avvenire che, in frenata, si blocchino soltanto le ruote di un lato. Squilibrati. Con freni squilibrati può avvenire che in frenata si blocchino soltanto le ruote di un lato. Mamma mia, ma jigol. Ousmane, explique ko ci question bi 20 bi. mu ne dafa bëgg nga expliqué ko man freni squilibrati laa xamul lan la squilibrati. Freni equilibrati. Aspetta. Freni squilibrati può avvenire che in frenata si blocchino soltanto le ruote di un lato. Per me è vero, con freni squilibrati può avvenire. Può, mën na ñëw, baatu può. moom mu ne sama soj métti na nag. mais yéen ñëpp maa leen wax ne kii bi bu jeexee après dinañ ko dugal ci TikTok bi ci YouTube bi dégg nga mais bii mooy question bu mujj bi de bii moom quiz bi buñ ko tëjee dañuy arrêté ko
ma ne man xaaral ma dugal sama numéro bu ko defee nga intégral mi si groupe bi. yow boo bëggee bokk si groupe bi Ousmane moom ngay bind Ousmane moom groupe bi moom moo créé groupe moom moo ñuy jàngal moom groupe bi quoi. moom ngay wax bam Ousmane bind sa numéro suuf maa lay dégg Ousmane loo wax ne fere yoo xam ne normal équilibre kon fere ne équilibre mooy yoo xam ne normal yaakaar na équilibre lu koy français di wax équilibre lu koy waxee si wolof fere yoo xamante ne dëgërul quoi amul équilibre quoi maanaam lu yoo xam ne équilibre mën naa ñëwee si booy fere ne mu ñëw mu day bloqué si lato rooti de lato si benn côté bi frein yu amul équilibre waaw wax na dëgg parce que bu pantee desara mën na demee desara kase bu amulee équilibre mën na demee sinistra kase quindi questo è vero parce que frein bu normale boo frein si ñaar yëpp la war a jàppandoo warul dem benn kase fii mu ne la può avvenire che frenati si bloc na mën na bloqué wu si noo xamante ne si benn yoon bi kese la nekk quoi benn sens c'est vrai ku si amaat beneen question si beneen laajte bam demal Matteo abbiamo fatto 2 orrori waaye yaa ngi gis 20 bi era vero buñ ko bàyyi La distanza di sicurezza deve essere almeno uguale ai metri che il veicolo percorre durante il tempo di reazione. Sulla strada equilibrale principale bi. waaw bi waxoon naa vero la quoi. non bii man maa juum de. Sulle autostrade e strade extraurbane principali è vietata la circolazione di pedoni e animali, ad eccezione delle aree di servizio e delle aree di sosta. ay man maa si juum quoi. SUV moo vuol dire che ba mu des dong quoi ba mu des dong della area di servizio della area di sosta. Vero la quoi SUV ba mu non ma jaw yi demande bi vero la ti vero la quoi. ok sì ok numero 8 La distanza di sicurezza deve essere almeno uguale ai metri che il veicolo percorre durante il tempo di reazione. Sicurezza deve essere almeno uguale ai metri che il veicolo percorre durante il tempo di reazione. Dovrebbe essere vero, uguale. La distanza di sicurezza deve essere almeno uguale ai metri che il veicolo percorre durante il tempo di reazione. Che percorre durante il tempo di reazione. Ai metri il veicolo che con boo gisee pericolo nooy def ba réaction ba taxawal auto bi moom day tempo di réaction. Ok, deve essere uguale, vero? Uguale. Ai metri che il veicolo percorre durante il tempo di reazione. Comme boo gisee accident nooy def ba nooy réaction ba auto bi taxaw fexe ba auto bi taxaw mooy tempo di réaction. Babs bindaatal canal YouTube bi Babacar Seydina Aboubacar. léegi yéen ñu nekk si live bi maa ngi leen prononcé encore tamit ba tey maa ngi koy waxaat parce que démb leen ko tàmbale di ko dugal si YouTube bi bu njëkk bi dugal nañ ko si YouTube bi moo nekk nii. live fu tey bi waaw bàyyi as sa micro bi waaw ku ma ngoog jaajëf waay yaa baax démb daal live fu démb bi commencé nañ dugal ko si YouTube bi bu tey bi tamit incha allah buñ paree léegi dinañ ko dugalaat si YouTube bi dinaa ko dugal balaa maa tëdd tantôt dama siy bind tamit patente bi italiano et wolof comme ni ma ko bindee fii patente bi italiano et wolof dinaa ko dugal fii lien bi moo nekk nii moom la Aboubacar bi moo nekk si sama non comprendre ma de
non en tout cas daal comme que dañuy waaye tëj quoi moo tax ma nekk xaar mu annoncé ko nga xamante ne ku dem rek bu fa duggee bu binduwee bu abonné si sa canal bi man su ma ko dugalee automatiquement moom dina ñëw si moom xam nga moom dina ko mën a seetaanaat live bu tey bi ak bu njëkkoon def bu sànq bi parce que ñaari live bi mën na ma sëguy bii mooy sama kiiwu TikTok mu sëguy ma message ma bu ko defee après man ma loolu yow nga fexe da nga si groupe bi ngay wax quoi comme ñes démb ok yow bu fekkee da nga bëgg a dugg suñu groupe bu patente bi groupe bii bi bu nekk si whatsapp bi numéro bi moo nekk noonu après Ousmane ngay bind Ousmane ngay wax ak moom parce que Ousmane moom moo géré live bi quoi man tamit élève laa si élève laa bokk soo lekkee damaa gis ne jàmbaar la te li muy def mën na ko dimbali na ñu bëri ba ñu am permis moo tax nag moom mu ne ma nañ ko def live ma ne ko amul benn problème man mën naa ubbi bu ñeneen ñi ñëwee bëgg jàng tamit ñu dugg si biir bu ko defee affaire yi gën a yaatu xam nga mais moom mooy jàngale man tamit damay jàng parce que man amaguma permis mais ñi si des moom ñu bëri am nañ permis man moom isaan si jàng laa toll man maa ngi fii toll argumento de ci boobu ba tey ba ma dalee jàng ba tey weesooguma ko xanaa léeg-léeg laa jël jaxase rek mais argumento de ci bii weesooguma ko waaw na bind na xoolal waaw xoolal waaw maa lay dégg xoolal bindal ma fii numéro whatsapp bu groupe bi ma kii ko bu ko defee après numéro Ousmane moo nekk noonu moom moo créé affaire bi yow jëlal numéro bi moo nekk noonu 353 bii mooy numéro bi 460 waaw boobu noonu mu bind noonu moom boobu mooy numéro am léegi boo ko bindee moom dina wax ak yow quoi yéen ñaar ngeen xool yéen noo leen di def xam nga parce que man dama ko nekk di ko utaaleel ay nit ñoo xamante ne dañoo bëgg jàng quoi xam nga ñu intéressé wu si jàng te jàng yi teel leen te ñu soxla bi ok léegi après dangay fexe bind ko capturé naa ko léegi moom dina wax ak yow quoi man live yi rek laa géré man maa géré TikTok bi ak YouTube bi buñ defee fii TikTok bi ba pare dama koy jëlaat si TikTok bi yóbbu ko si YouTube bi incha allah ba bene capturé naa ko après naa ko mais suba moom liggéeyu moom suba moom alaaji professeur suba man liggéeyu moom mais xam naa su ma nalee ba 10 heures yooyu nag su ma jugee ba julli ba def lu may def pare rek incha allah Mbacke waaw kii ma lay dégg professeur baax na man damay tàggatoo wàlle nii moo tax ma naan leen xaar ma tàggatoo wàlle en tout cas daal moom maa ngi leen di sant di leen gërëm parce que lii yombul ku ubbi benn live nii yow ñëpp nga ñëw toog seetaan yombul kon loolu tamit moom maa leen si delloo njukkal bu baax a baax di leen sàkk di leen di ñaanal sama bopp te leen di ñaanal tey sàkk su yéen ñaan leen ñaanal mucc ak xewal yokk ak yokkute waaw mucc ak mucc la bilaay walaay yàlla defal ñu ko jàmme àdduna ak àllaaxira bi jaay nabi Mustafa bi jaay Serigne Touba barke borom Samba waaw ma leen di ñaanal jàmm tey sàkk su yéen ñaan kontaan naa bu baax a baax patente bi nag ni ma ko yéene sama bopp noonu laa leen ko yéene ni ma ko bëggalee sama bopp noonu laa leen ko yéene comme dire loo bëggal Cheikh daanaka kontaan nañ si kàddu ga déjà xam nga mais comme dama leen di conseillé comme sama mbokk yi fi nekk quoi xam nga ñooy def affaire comme li ma wax léegi rek gëm-gëm la jàng ko quoi xam nga parce que nit ki moom soo paree pour wuti dara pour jël ko gën da ko ful ak fayda rek dem jëlee ko quoi xam nga dëgg la ab temps la rek jeexee jeex na xam nga yéen ñëpp ko war a mën a am permis du dara ku jàng am incha allah bilaay walaay waaw bilaay walaay affaire bi loolu la rek gën leen a bëgg rek xam nga gën a jàng quoi loolu donc la am na maa ngi solo concentré aussi gaa yaa ngi yéeg di mokkal affaire yi mais man tamit moom li ma jàngoon yëpp daanaka léegi te maa ngi koy fàttali moo tax mais vidéo yi may def si YouTube bi nii dina ma arrangé waale parce que dinaa mën a toogaat dégluwaat ko bu baax a baax jàppaat si ay demande yu bëri affaire yi moom mooy découragé gën mooy loolu de donc sooy découragé daanaka mooy loolu doo dem nee na àdduna nee yaa na na ko àdduna rayante man jour bi nga xam ne sax man waroon na maa def 100 sax daanaka def naa lu man 9 heures te bi ma demee 0 heure laa def moo tax affaire yi moom gëm-gëm la du dara macha allah jàngale bu baax lépp ñëw incha allah jégalu waat bu baax a baax si kàddu yëpp non amul problème amul problème loolu ñu naan alhamdulilah macha allah ñu ngi rafetlu live waaw macha allah waay yàlla guddal fan yi may wér amiin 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 lépp luñ bëgg rek yàlla sottil ko jàmm si barke si la wawet
amin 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 poy teg si tamit Ousmane maa ngi ko doon wax naan ko live bi comme que ñu dañuy nekk fi di jàng mais ñoo ngi jàngale nit ñi ñoo ngi intéressé wu mais mën nañ def tamit comme benn jour nii si semaine bi benn dimanche boo xamante ne dinañ mën a dugg kenn ku nekk mën a waxtaan ñu waxtaan suñu biir ñu sottantee xalaat joxante ay idée xam nga kenn ku nekk loo mën a maas sa morom nga yokk ko moo xam si sa bopp la moo xam si sa famille sa digganteeg sa jaamu yàlla sa digganteeg say wayjur sa digganteeg say rakk say digganteeg say nit ñi tamit parce que xel moom xelu kenn nekkul ne xel yëpp mat quoi kii am na lu mu xam lu keneen xamul kii xam na lu keneen xamul kon bu ñu toogee ñu waxtaan ñu uni suñu partagante suñu biir rek day gën a yaatu xam nga ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax di leen defal nag tawfeex bu baax a baax wax dëgg na yàlla moo ama seen fay kii bi Babacar muy bind YouTube bi YouTube baa nekk noonu ku fa dem rek di nga ko fa fekk incha allah man pare naa fi instant dama koy dugalaat si YouTube bi jërëjëf jërë ngeen jëf ñu fanaan ak jàmm yàlla na leen jàmm sana yow yéen a seen wax yi am na solo jaajëf macha allah macha allah sëg bi wér nag amin waay amin même sama professeur bi sax dafa feebar bilaay wallaay mais tey man maa ko waaw moom it baat bi doo ko dégg sax dafa feebar wóor na yàlla affaire yi moom dañoo kii rek xam nga parce que tàmbali nañ ko ba pare tamit te nit ki moom waaw man ni ma si bëggee gis sama bopp noonu laa bëggee tamit keneen ak keneen gis si boppam waaw yàlla xam na loolu mais incha allah waaye Ousmane yow yaay def ñaan ñu tëj wala jàmm may leen wér amin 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 jaajëfati Papis defal ñaan kon Papis non nañ ko jox Papis non nañ ko jox Papis waay non ma ne kon na Papis def ñaan suñu Ousmane ñaan rek kon suñu Ousmane defal ñaan nag delloo ne la ko nag ñëpp joxaat ne la ko jàng fàtte fukki xuloo benn jàng ko way daw li jël yàlla jël leen te yëpp dana jël si barke si sallallahu alayhi wa sallam baab ko jàng ko si bopp ak si wayjur jàng ko bépp bon bu ko boole julit allahumma amiin yaa rabbal aalamiin jaajëfati kenn gënu leen jaajëf ñu fanaan jërëjëf Bamba kontaan nañ de yow Ousmane non ñoo leen gën a kontaan yéen a baax rek macha allah non ñoo leen gën a baax yéen a baax rek parce que lii tamit maa nañu ko bañ a fekk tamit amin bi nabil Mustafa amin waay amin bi nabil Mustafa maa ngi leen bàyyi ba suba incha allah jërëjëf incha allah suba si moom dinañ def live quoi xam naa ay midi yooyu lay tàmbalee midi 1h yooyu noonu rek xam nga comme jot rek bu ñëwee rek incha allah dinañu fekk incha allah waaw professeur jërëjëf yal na leen jàmm sonal Papis yéen ñëpp yal na leen jàmm sonal